باسم القديم باخ الكريم هو خديم مدل خير باسم القديم باخ الكريم هو خديم مدل خير باسم القديم باخ الكريم هو خديم مدل خير dalal nga xel yi seral nga xol yi andi nga may bilanti xay yaa seetlu dundu amuloo dendu yow rek a andu wadal anay way yaa gooyeeyo yaa jarawayo njëwal ñu deeyo bisa sanay yaa jatagal yàlla la magal way laa nuy bégal yazal inay Qur'an nga dëkkal yonel nga dikkal yaa ko fi nekkal wadal xanaay yaa wetal yàlla azza wa jalla man tay ma wa ila bisa sanaay wetal sa borom amoo ci morom may na lay ngërëm bilanti xaay say wax yiwe say jëfa kawe nanga nu gaawe minal lu xaay nimal wakiilu nga mooy bakiilu ba ñëppay xeewlu yasal inaay ku ne ko ameel cant ak coofeel mooy ki faanoo teel bila anaay naw naa sa yéene yaatal nga